xam nga nit ñiy wax ci benn sujet nga ay suyuuti nee na ay diw sàngam nee na gars yi yéen a ngi dégg wala yéen a ngi dégg yéen ñi nekk ci YouTube yéen a ngi dégg li may wax wala ñi nekk YouTube yéen a ngi dégg li may wax wala d'accord ne waa YouTube nee nañ mu ngi ñëw kon ñu recommencé léegi xaaral ma tegal leen vidéo bi nag wax dëgg yàlla c'est ma xaw na métti quoi déglu ko maan déglu bi xaw na métti tuuti quoi parce que wax bi xam nga yàlla def ni bàyyi leen jaaloo wax bi tuutiwul daal wax bi mu wax tuutiwul quoi mais ma tegal leen ngeen déglu rek non dafa waaw dama ko arrêté recommencé ko non dama arrêté kii waat quoi xam naa boobu beneen la da ngeen di xool lien bu bees bi sous-marin yi ñooy signalé kon bind leen good live ak di tapoté bu baax rek su ngeen tapoté bu baax munuñ ci dara aussi quoi macha allah jërëjëf Pape Gassama léegi nañ déglu fii s'il vous plaît ngeen déglu li waa ji wax yu garaaw la nag quoi mais dama bëggoon ñu jël ko wala ngeen déglu ko benn point parce que mbokk mi ki ñu wax Alfurxaan moom moo ko def mais moom day dugal sax ci biir ay réponse quoi moom da koy répondre macha allah vidéo bu yu gàtt lay def yu am solo macha allah quoi léegi déglu leen. xarafal jigéen ci lislaam la bokk. bu fekkee ni lislaam la mu jublu ci xarafal jigéen mooy ci der. xarafal jigéen ci lislaam la bokk. bu fekkee ni lislaam la mu jublu ci xarafal jigéen mooy ci der bi nga xam ni moom muur clitoris bi nga am lu tuuti loo ci coppati comme ni ko yonent bi jàngale woon kalaan xarafal jigéen coppati ci tuuti loolu jàngale yonent bi la ci ne ñuy xarafale jigéen. asalaamaaleykum waa ji li mu wax fii bokkut ak daraay diine yàlla au contraire képp ku gëm xarafal na la leer na yëfu seytaane nga nekk di def soo demee surat an-nisa surat 4 verset 119 seytaane mu ngi fay wax ni lépp lu yàlla bind ak melokaan bu mu ko mënti jox moom seytaane dina commandé nit ñi ba ñu soppi melokaan booba en plus li muy woowee jàngale bi yonent bi du jàngale bi yonent bi jàngale bi sunnit yi la demal seen téere bi ñuy wax sunnan abu daawud nga dem si xadis 5271 di nga fa fekk li muy jàngale nii te moom xadis boobu mu gëm am na beneen xadis bu koy weddi demal si saxiix Buxaari 3349 ak saxiix Muslim 2860a daf koy weddi ba mu set kon ban nga ci war a gëm. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxati na ni tëggin anam gi yàlla bëgg nit ki mel ko wala li nga xam ne sunna la lu yàlla gërëm la lu mu bëgg la nee na juróom la ba mu koy wax mu waxaale ci alxitaan mooy xaraf bu ñu nee xaraf góor ak jigéen ñëpp dañu ci bokk. wax bii mu wax nii nag moom maanaam. te lañ ca jublu mooy. li mu wax ne maam yi nga xam ne moom la yàlla bëgg ci nit da caa boole xaraf lii moom man bi ma ko dégloo sax dama ne kii xel mi dañ koy may chaîne mi doxaka taxaw wala lan mooy problème bi waaye yàlla su bëggee dara ci nit du ko binde yàlla su bëggee dara ci nit du ko binde te bàyyi bañ ñëw ci ay yàlla wax ci lii ngeen xool li yàlla di wax par rapport ak lii su nit kàcc yi ñuy kàccal yàlla ak yonentam ngeen déglu ko. clitoris bi bañ a màgg ba déborde loolu mooy xarafal jigéen ci. lii tamit bi ma ko dégloo dama ne ñii ils sont tellement malades ne li tax ñu koy dagg dañuy bañ clitoris bi màgg ba déborde waaye da ngeen mës a gis ki maam lu nekkul malformation clitoris der ba ca kaw màgg bay ñëw di déborde bay am lu muy muur ci ku jigéen ki da ngeen koo mës a gis maam comme si maam les narines mooy le nez léegi dañ koy dagg ngir bañ mu màgg ba déborder fan lay déborder c'est ça mbétee non mais fleur sax day am limite ñoom li ñuy wax tegul fenn lii boo ko déglu dama ne mais quand même lii sax scientifiquement xanaa ñoom kii di dund au 21e siècle naka la mën a waxee absurdité yu mel nii quand même ah te lii yëpp dañuy bëgg a wutal ay explication ay conneries ba mu jaral leen ñuy wax yenn wax yi dégg leen fa fekk li muy jàngale nii te moom xadis boobu mu gëm am na beneen xadis bu koy weddi dama si saxiix Buxaari 3349 ak saxiix Muslim 2860a daf koy weddi ba mu set kon ban nga ci war a gëm.
yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxati na ni tëggin anam gi yàlla bëgg nit ki mel ko wala li nga xam ne sunna la lu yàlla gërëm la lu mu bëgg la nee na juróom la ba mu koy wax mu waxaale ci alxitaan mooy xaraf bu ñu nee xaraf góor a jigéen yëpp dañu ci bokk te lañu ca jublu mooy ngir clitoris bi bañ a màgg ba débord loolu mooy xarafal jigéen ci islam am na yoo xam ne mutilation la mooy fekk nit mu nekk ku mat sëkk nga ñëw di ko wàññi te moom yàlla wàññiwu ko c'est-à-dire que ñun bi ñu xam nangoo ñun góor ñu ñuy wàññi c'est que li ñu jàpp ne war na dañ moom la ñuy dindi li may wax fii ne yonent bee ko jàngale du dëgg ndax yonent bi du jàngale mukk lu wóoroog alxuraan soo demee si saxiix Buxaari xadis 5889 di nga fa fekk ñuy jàngale naan xarafal dafa bokk ci melokaan yi yàlla nam ma ci nit te loolu ku ko gëm ba di ko jëfee rek na ko leer na weddi na ko yàlla weddi ko amul benn sikki sàkk parce que soo demee si surat at-Tiin surat 95 verset 4 ak surat al infitar mooy surat 82 verset 6 ba 8 yàlla mu fay jàngale ne dafa bind nit bindin bu parfait si anam yu matale dara ëppul te dara yeesu lan moo tax ñu war a jàpp ne dafa am lu ëpp ci ñun ba ñu war koo dindi Ibnul Munzir Abu Bakr Ibnul Munzir bind na benn téere bu naan al ijma Ibnu Hazm bind beneen téere yii nag moom sama xol bi moom yii moo ko mën li gars yi doon wax lii moo ko mën a bineegar yii ñuy wax nii déglu la ay ibnu diw yëfu caaxaan bi déglu la Ibnul Munzir Abu Bakr Ibnul Munzir bind na benn téere bu naan al ijma Ibnu Hazm bind beneen téere bu mu tudde maratibul ijma ñoom ñaar ñëpp ku ci ne nee na boroom xam-xam jullit ñëpp dëppoo nañu ci ni xarafal jigéen ci lislaam la bokk kon mbir mi li ma ci bëgg a wax rek mooy dafa bokk ci acte yi nga xam ni ijma da cee ñëw te bu ñu nee ijma moo gën a dëgg sax alquran subhanallah yéen a ngi gis ngëm-ngëm lii moom non mais xam nga vraiment ñoom Masamba ak ñoom Mademba ñoom ngóor ñu toog ci seen ruq wax seen wax ñu ne lii moo gën a dëgg sax alquran YouTube dafa dawaat wala YouTube bi mu ngi ñëw non dawoon na mais ñëw na Moussa Mbaye ñëw kii dama ko daggoon indiwaat ko quoi léegi xoolal ndax mu ngi ñëw lii nii bi ma ko dégloo tey suba dama tàng jër déglu wax bi surat 95 déglu leen li mu waxaat surat al infitar mooy surat 82 verset 6 ba 8 yàlla mu fay jàngale ne dafa bind nit bindin bu parfait si anam yu matale dara ëppul te dara yeesu lan moo tax ñu war a jàpp ne dafa am lu ëpp ci ñun ba ñu war koo dindi Ibnul Munzir Abu Bakr Ibnul Munzir bind na benn téere bu naan al ijma Ibnu Hazm bind beneen téere bu mu tudde maratibul ijma ñoom ñaar ñëpp ku ci ne nee na boroom xam-xam jullit ñëpp dëppoo nañu ci ni xarafal jigéen ci lislaam la bokk kon mbir mi li ma ci bëgg a wax rek mooy dafa bokk ci acte yi nga xam ni ijma xam nga li gën a doy waar ça veut dire nit naka ngay xalaatee ne nit ñi dajaloo nañ ne nangam ci lislaam ba bokk donc ci la bokk comme si yàlla da leen a wax ne non gars yi affaire bi dama bëggoon soxla naa ci seen xalaat wala nangam lu ci seen yoon ba ñaan ñoom waaye ñoom léegi ñoom luñ dëppoo luñ dëppoowul loolu lu mu doon ah mais sunnis bu la aussi diiney boppam la du diiney yàlla déglu leen te bu ñu nee ijma moo gën a dëgg sax alquran subhanallah yéen a ngi gis ngëm-ngëmu gaa yi nag lan mooy ijma du dara dudul ay groupe nit yu dajaloo di jéem a trouver consensus lu jëm si benn mbir mu ne seeni xalaat ak seeni wax moo gën a dëgër waxu yàlla bii di alquran soo demee si surat al isra surat 17 verset 9 yàlla mu ngi fay jàngale que ne alquran ji mooy yóbbu nit ci li gën a jub nga dem si surat al araf surat 7 verset 3 yàlla di fa jàngalewaat que ni nañu yem ci lim ñu jàngal jaarale ko ci téere bi te surat yunus mooy surat 10 verset 36 dafay tontu waa ijma ndax yàlla mu fay wax ni ñoom dañoo réer ci ay xalaat ak i njort te seen xalaat ak njort yooyu du mës a nekk dëgg képp kuy jullit ndigal yi nga xam ni dafa rote ci yonent bi wala mu ñëw ci alquran bu fekkee ni farata la da nga ko war a jëfe waaye nga nangu leneen te sunna la te kenn forcé wu la pour nga def ko waaw wàllu xarafal nag comme ni nga ko waxee bu fekkee ni ku koy def da nga ci jublu dundal sunna yonent bi lañ la ci sant mooy comme ni ma la ko waxee déjà yonent bi amul sunna benn sunna moo am te mooy sunnatullah te si la yonent bi tënku woon te sunna yàlla jooju amul su la neexee nga def su la neexee nga bàyyi ba noppi ci biir alquran nga koy fekk waaye doo ko fekk ci ay yeneen di téere nit fa mu cosaano nag comme ni ñu koy waxee ci yonent yàlla Ibrahim bi mu xarafee boo demee ci Suyuti mi ngi koy wax ci ad-Durrul Mansuur muy tafsiram boobu mi ngi ne ba mu xarafee it dafa digal soxnaam mu xaraf te ñi ne nag xaraf dafa war foofu lañ ko jële ndax yàlla dafa natt woon Ibrahim sas ko ay ndigal Ibnu Abbas nee na bokk na ci ndigal yooyu mu xaraf
te comme ndigal la sas la mooy ni defal boo ko defee ñu fay la boo ko defut ñu mbugal baa bi dafa contredire boppam ndaxte nee na xarafal sunna yonent bi la te sunna moom su la neexee nga def su la neexee nga bañ koo def mais ñëwaat ne nee na soo ko defee ñu fay la soo ko deful dañ lay mbugal te contradiction yi yëpp li ko waral du lenn lu dul di yàlla di wax si surat ashura surat 42 verset 21 ni xanaa ñoom dañoo am ñeneen ñi ñuy bokkaale ki yàlla ñu leen di yoonalal ci diine gi lu yàlla yoonalul je pense que ku nekk xam na réponse bi yonent bi fu mu jongalee ay doomam amul ndax amoon na doom yu jigéen doomam yu jigéen yi Roqiya Zeynab Fatima Umu Kalsum amul kenn ku mën a andi texte ne jongal na leen saxaaba yi seen i doom mën nga may indil xadis nga diw ba mu jongee jongalu góor moom wuteeluñ si góor moom day jong fii moom ñàkk a jong moom ci góor amul benn ci diine xarafal ci boppam moo dul diine góor ak jigéen ñoo ci bokk yem ndax soo demee suratul alana mooy surat 6 verset 38 nga dem si surat yusuf surat 12 verset 111 yàlla mu ngi naan téere bi bàyyiwu ci dara te téere bi leeral la ngir bépp mbir si surat an nax la mooy surat 16 verset 116 yàlla mu ngi fay tere ñu naan lii dagan na wala lii araam na di sos ay gàcc si li yàlla daganal wala li yàlla xaraamal ba noppi ndaxte ñiy def loolu si perte rek la ñuy mujj jërëjëf macha allah mbokk bi Alfurxaan vidéo bi mu def nii macha allah vidéo bu am solo la xorom nag man ci xorom laa ko gisee tey suba gi ci page am laa ko seetaane mais gis naa ko fi wax loolu mu ne c'est énervant quoi soo koy seetaan te loolu c'est ça non mais Mohamed c'est ça Mohamed ne la ñii il raisonne lamentablement mais lii c'est plus que lamentable yow non yàlla xam na ko ça veut dire que man gars yi damay dégg des fois ñuy wax dama mais ñii naka la ñuy xalaatee quoi ñoom ñoom comment ils réfléchissent quoi ça veut dire que yow man daal non mais su nit xamul diine aussi su nit xamul diine xam nga man damay wax ne diine aarayaati suñuy wax nga naan ay ñoom diw ay ñoom yow ñooñu nañ jaay ngooñ wala ñu xool leneen luñ jaay ay kii xam nga pool foofu nag yow ñuy wax ay waxu diine nga naan ay ibnu diw ñoom ñëpp nee nañ lii baam lii dañ ci am ijmaa te mu ne ijmaa li ñu daje moo gën a dëgër alquran lii quand même lii te dégg nga li waa ji li ñu ko wax ne ko amul fenn fu ñu gis ne yonent bi dafa jongal ay doomam yu jigéen mu ne ko doomu saxaaba yi mais loolu dafa sori doomu saxaaba yan saxaaba yi ñoom nag saxaaba yi dañoo judd ci lislaam da ngeen dégg ñu ne diw ba mu duggee ci diw ba mu duggee ci diina dañ ko wax jongu jël da ngeen ko dégg dañ ko wax jongu jël mais ñoo am nañ ci ay xadis yu xoromu de non yonent bi sax am nañ ci xadis bu xoromu de ay xadis yu teggi ndawal sax même ba ci lii soo lii soo demee lii soo demee ci lan la ñuy wax ci yonent bi c'est ça ils étaient des adultes mais suñ nekkee adulte suñ duggee ci diine su dee maam xaraf ci diine la bokk duñ jong lu tax mu naan ay yonent bi doomam wala ay doomu saxaaba yi ñoom seen bopp ka ñu yónni woon nag te wax nañ ci ñoom seen téere wax nañ ci de waxu ñàkk yar ñoo xam ne da koo judduwaale bi ñuy wax ci Ibrahima moo gën a garaaw boobu bu ñàkk yar la boobu moo gën a garaaw xam naa loolu def nañ ci benn live quoi ñii def nañ ci live non mais kii nee na YouTube bi dafa demaat Mohamed Bachir Fati gars yi YouTube ñëwaat na wala ñëwul non xaraf kay musul doon diine xaraf juif yi ñoo koy pratiquer ce sont les juifs qui pratiquaient loolu di wax xaraf mais kii nee na Mohamed Bachir Fati kii nee na ñëwaat na quoi nee na mu ngi dox mais su ngeen mënee tapoter nag vraiment dina ci am solo quoi nee na su ngeen mënee tapoter ci kaw dina am solo même ñu nekk TikTok aussi suñ mënee tapoter fii ci kaw dina am solo quoi non Mass Ndiaye nee na ñëw na macha allah léegi Pape Ba danaa la yónnee maanaam sax xaraf gën na sori loolu gën na sori ay parce que soo demee ci Égypte antique maanaam loolu am na ca ñoom mais loolu du mbiru diine nag loolu du mbiru diine loolu ay mbiru aada la yu gaa yi dugal quoi non gaa yi ñuy wax ni bëgguñ mu jàll mais dana jàll mënuñ ci dara ñun xam nga xaraf wax nañ ci depuis des années même am na ay jamono ci ginnaaw ay at ci ginnaaw am na ay Gambien yi ma ci doon laaj aussi quoi Pape Malick xaaral ma yónnee la ay image yoo xam ne dafa ay xamee na ay image
même les versets aussi su ko defee yooyu yëpp dinañ ci ñëw bu defee nit ñi mën ko gisal seen bopp quoi mais waa ji waxam yi nag wax dëgg yàlla ay wax yu garaaw la ci man non ay wax yu garaaw la sax amul ci man mais ay wax yu garaaw la tout court. vidéo bi sax yeggale ma ko yaakaar naa ne bi ma déggee mu ne xaw ma ijmaa ci laa. non mais wax boobu dafa rëy nag quoi wax bi wax noonu dafa rëy. da koo wax kay ma dem maa ngi soog a déglu vidéo ba mu jeex. wax ju rëy wax ju rëy loolu ci suba gis naa xorom tage ma ci mais bi ma ko liiree daal ba yegg foofu. dafa am ñoo xam ne seen i wax dama ko dul attan daal maanaam am na ci ñoo xam ne moom man boo ma déggee mu xaw a modéré sax ma kii. maa wax ji moo neexut a attan sax man wax dëgg yàlla est-ce que àbbuma dara sax est-ce que àbbuma dara Assane Diouf sax ba ma ko dégloo mais am na lu ma àbb Assane Diouf ba ma ko dégloo daal mel na ni sax xaw na àbb Assane Diouf ay lenn ci ay waxam moom daf mel ni. non bi ma ko déggee daf mel ne am na lu ma àbb Assane Diouf de bi ma ko déggee waaw mel na ni am na lu ma àbb Assane Diouf. des fois yenn wax yi dafa rëy quoi. non maanaam loolu da nga dul attan quoi maanaam xol bu dëgg ñor attanul yenn wax yi. non maanaam xol bu dëgg ñor dafa attanul yenn wax yi man souvent nii. yàlla ku yeewu ci diine yàlla yenn wax yi mënu koo dégg muy tuuti xam nga man sama problème foofu man damay wax nit maa ngi lay natt ci gëm nit su demee ba yegg ci ñuy wax ci diine muy évoquer ay nit lañu wax mu jàpp na loolu lu ñu war a maanaam lu ñu war a sukkandiku la man pour man problème am na maanaam pour man rek problème am na maanaam su ñëwee ba yegg fenn fi rek pour man problème am na Masamba loolu yëpp dinañ ci ñëw non am na ci yoo xam ne c'est un peu grave quoi léegi nañ commencé di ko teggi ndànk quoi waxam ci l'islam la bu fekkee ni l'islam xam nga ça veut dire que affirmation boobu mu njëkk a def xarafal jigéen ci islam la bokk xarafal jigéen ci islam la bokk xam nga loolu affirmation la te yaakaar naa ne képp kuy ñëw ci live bi am na loo xam ne xam nga ko maanaam l'islam lu ci bokk ak lu ci bokkul du ay nit ñoo koy décider ki moom l'islam mooy saxal ci l'islam moo ci ñàkk saxal lu mu saxal ci l'islam la bokk lum ci saxalut bokku ci moom dafa ñëw ne xarafal jigéen ci l'islam la bokk ñun duñ ñëw ci non nee na ay ñoom diw sàngam nee nañ maam diine la am na consensus donc kon ci la bokk moom consensus la évoqué na yonent bi xawma lan seen sos yooyu ñuy sos noonu quoi ñun duñ ñëw di wax ci xarafal jigéen wala xarafal góor dañuy wax ci xaraf tout court parce que xarafal jigéen am na ñu koy def comme li ñuy wax l'excision góor ñi ñuy wax circoncision xam nga même Aliou Ndiaye macha allah mbokk moomu maa ngi koy nuyu moom it xam nga moom dégg nga lim ko wax mu ne ko am na ci loo xam ne mutilation la parce que yàlla loo xam ne da koo boole ci ku jigéen ki ñoom ñu ñëw ne loolu dañ ko war a dindi te lan la ñuy wax sax des fois dañuy wax dañ koy setal ça veut dire que nit ki ak ni ko yàlla bindee mu juddoo noonu pour ñoom loolu setul faaw ñoom ñu intervenir pour li yàlla bind ñoom ñu mën ko setal ci Pape Malick mën nga dugal les versets rek quoi mën nga commencer ci sourate 4 verset 119 sourate 4 verset 119 sourate 4 verset 119 mën nga commencer foofu maanaam jëmmi xaraf ci boppam
soo demee fii bëri na man am na jamono bi maa ngi koy nuyu sax benn mbokk bu nekk côté Casamance moom it doomam ay doomam yu jigéen lañ doon wax naan dañ leen xarafal mu ciy mbëkkanteeg ñoom li ma envoyé Pape Malé sax ci profilam laa ko jëlee parce que moom laa ko mujjee envoyé te ay doomam yu jigéen lañ bëggoon xarafal te benn mbokk muslim la boo xam ne depuis des années maintenant moom mu jaral ko mu xar ci tànk tubayam quoi ne leen loolu du am soxna si moom moo ca bëggoon moom moo ca nekkoon ak famille ba moom mu jaral ko xataraayu ne lii su amee rek lii su ngeen ko naree def kon lii kon nangam ak nangam teg ab ultimatum xam naa après ci loolu ci la am jàmm mais man damay wax ne ça veut dire que Pape Malé non duñ commencé ci fii Pape Malé commencé ci yeneen aay yi ma la njëkk a jox yeneen aay bii nañ ko mujjee balaa ñuy yegg si fii quoi lan la yàlla wax ci bind gi mu bind nit ki mën nga commencé sax ci suratu infitar aaya 6 ba 8 mooy bi wax yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbikal karim alladi xalaqaka fa sawwaaka fa abdalaka fi ay suratin ma shaa rakkabak nañ commencé sax ci foofu mais c'est extraordinaire daal non soo mënee dugal sax kii soo mënee dugal verset yi direct comme ni ngay def sans utiliser lii quoi comme surat 82 lu commencé aaya 6 ba aaya 8 mën nga indi loolu quoi mën nga dem ci sa application bi nga indi ko pour ñu xam le sunnisme quoi maanaam ñoom ni nekkee ay sanguinaire noonu lañ nekkee ay xam nga loolu nu ma ko mën a tuddee sax maanaam ñoom ay sanguinaire lañ ay yu bari lañ te loolu ay mbiru aada la loo xam ne par exemple ni ngay demee ci yenn tribu yi wala yenn ethnie yi même ici en Afrique jusqu'à maintenant ça existe même soo demee ba côté Éthiopie bi c'est ça ay pervers lañ en plus ça veut dire que ni ngay gisee ñi nga xam ne dañuy ñëw xar seen nopp yi am lu ñuy dugal ci biir wala ngeen dem ba côté nu mu tuddati am na fii Afrique wala ñi nga xam ñoo nekk fële côté Amazonie ñi nga xam ne dañuy xar ni seen tuñ yi am luñ ciy def wala fii Afrique par exemple c'est ça c'est ça ce sont des barbares baat boobu laa wax ay barbares lañ en réalité ni ngay demee ci yenn barab yi c'est ça Kenya nga gis ne dañuy def ay am na sax comme ni ñu koy waxee scarification loolu lañ koy waxee mooy comme xeetu ñaas yi ngay gis ñenn ñi di ko def nga dem ci ñenn ñi mu mel ni dañuy fexe seen yaram yi di am ay tut am ñoo xam ne dañ koy def yu bari ci seen yaram yi am ñoo xam ne seen kanam yi dañuy def ay scarification yu garaaw te ñàng ni ngay gisee yooyu ci yenn sociétés yi mbir yi noonu la demee woon ci cosaan ay mbiru aada la musul nekk mbiru diine c'est ça comme Papouasie soo demee Papouasie macha allah gis nga comme Pape Malé lii mu affiché xëy na waa YouTube bi di nga ko mën a gis mais gis na Pape Malé par exemple lii mu affiché gis ngeen kii yaram bi noonu ñu ko defee def ci ay motif yii ay mbiru aada la diine bokk na ci li ko tax a jug xam nga ñun souvent ñun dans nos pays ñun liñ xam rek ci loolu la ñuy bëgg a àtte mbir yi alors que alxuraan c'est universel ni ngeen di defee yéen xaraf am na ñoo xam ne defuñ xaraf mooy ñu ngi def leneen lu gën a garaaw loolu wala leneen sax loo xam ne moo gën a métti loolu te lii dañ koy teg ay nit dañoo jàpp ne mënul ñàkk non xam nga par exemple PDG yow mën nga wax ne rafetul yow fii nii par exemple mën nga nekk Sénégal nga ne lii rafetul mais ñoom ñu koy pratiquer dañ naan dafa rafet parce que jigéen ñi loolu dañ koy def critère de beauté en réalité soo demee ci seen barab yi ay critère de beauté la waaw loolu ay critère de beauté la fii ñun fii mën nañoo wax ne rafetul mais soo demee ci ñoom c'est des critères de beauté dañaan jigéen pour mu rafet faaw mu def nangam jigéen ji tamit moom ngir mu mën a bokk ci société bi ngir mu mën a am benn valeur ci société bi muy dund
moom it faaw mu wax ne macha allah maanaam moom it faaw mu def ko lu ko mooy rek dañ koy mën a exclure lu ko mooy dañ koy mën a marginaliser comme ni nga gisee sànq yaakaar naa Massamba Mbaye laaj na benn laaj mu ne est-ce que nit su xaraful dina mën a jaxasoog soxnaam normal gis ngeen mentalité bi est-ce que nit su xaraful dina mën a jaxasoog soxnaam normal comme si xaraf bi dafa am lu mu doon maanaam ci jaxasoo bi te jaxasoo bi yàlla ci maam ingéniosité am na nu mu ko defaree ba nga xam ne maanaam ku góor ki appareil génitalam yàlla defaree na ko noo xam ne comme li ñuy wax su dee pénis de sang wala su dee pénis de chair lu mu ci mën a doon yàlla defaree na ko noo xam ne ba lu ñuy wax érection mën a am te su érection amee rek ngir jaxasoo bi mën a nekk day mën a nekk xam na nag ñoo xam ay loolu newul sax ci nit kese même ba ci animaux yi est-ce que animaux yi dañuy xaraf tu vois te damay waxoon benn affaire gis nga xoolal ñeent yi doon gi ñu doon animal ñeent yi ñun ak ñoom ñoo ko niroo ñun ñëpp bokk yem foofu lekk naan nelaw sëy ñun ak mala yi ñoo ci bokk yem lekk naan nelaw sëy lekk naan nelaw sëy léegi mala yi ñoom dañuy xaraf ñàkk xaraf da leen a tee am doom adduna bi ñi fi xaraf maa ngi am na lu ma la yónnee yaakaar naa dañ ne à peu près 655 millions de personnes mu ngi nii ñu ne en 2007 l'OMS estimait à 665 millions le nombre d'hommes circoncis dans le monde parce que yii yëpp bi ma ciy def vidéo yii yëpp dama ko jëloon parce que dama bëgg ay preuve di ko wane te am na sax benn Pape Malick après soo amee temps da nga koy seetaan koo xam ne moom juif la woon mais danaan wax yu bari nee na juif yi daneen wax ne c'est ça gisoo kontam ba tëj nañ ko moo tax vidéo bi dama ko téléchargé woon mu ngi sama mu ngi ci parce que xalaatoon naa tôt ou tard mën nañ ko mën nañ supprimer vidéo bi lien boobu ma la yónnee soo ci duggee nee compte bi dañ ko clôturer te vidéo yooyu maa ngi ko seetaan depuis ay 2018 laa ko seetaan mais moom day wax ci les juifs li nga xam ne moom lañ leen di def ci wàllu circoncision au 8e jour nee na loolu moo tax ba ñu yor yenn xeetu doxalin yi moom yooyu doon expliquer alors que yaakaar naa Robert Doumergue la tudd quoi yaakaar naa Robert Doumergue yaakaar naa noonu la tudd Robert Doumergue yaakaar naa Robert Doumergue la parce que seetaanoon naa ay quelques vidéos yu mu def ci sujet boobu quoi Doumergue yaakaar naa Doumergue la Doumergue je crois bien c'est Doumergue. gars yi diine bujumaan la ñor de dañuy dem di fàcc mbari mi diine de waaw non foofu yooyu foofu lañ ko jëlee quoi. dañuy for rek ñëw dugal. Doumergue. Ouais, c'est ça. Roger Doumergue. noonu la paa bi tudd quoi Roger Doumergue. kii nii sax vidéo bii nii dama ko téléchargé mais am na ko dugalaat quoi Roger Doumergue su ngeen amee temps mën ngeen ko rechercher Roger ñoo ngi koy non Roger xam ngeen ko ROGR Doumergue DO2MERGUE Roger Doumergue kooku su ngeen seetaanee vidéo boobu moom day expliquer affaire yu bare nag yu bare lay expliquer quoi mais c'est intéressant parce que man seetaan naa ko yaakaar naa war na mat ay 8 ans 7 ans 8 ans normalement muy wax ci ay sujets yu bari quoi macha allah yeneen yi Pape Malick mu ngi affiché loolu en 2007 l'OMS estimait à 665 millions
le nombre d'hommes circoncis dans le monde mu ngi noonu mandu après loolu wax nañ ci maintes fois c'est ça lay def leen good live affaire bi gën a yaatu quoi léegi problème bi fi mu ñëw pas mal mën ngeen di loolu sourate 82 verset 6 à 8 léegi ñoom suñuy wax xaraf ñu naan xarafal jigéen ci islam la bokk comme moom maam loolu mu wax xarafal jigéen ci lislaam la bokk. bu fekkee xarafal jigéen ci lislaam la bokk waaye ñun duñ wax ci xarafal jigéen rek dañuy ñëw wax ci xaraf tout court ndax ci lislaam la bokk wala bokkul ci lislaam d'abord li may njëkk a wax mooy terme bi arab di utiliser pour wax xaraf mooy xitaan terme boobu ci boppam aleykum salaam Mansour Ndiaye maanaam terme boobu ci boppam amul ci alquran terme bi arab di utiliser pour wax xaraf terme ba ci boppam amul ci alquran su terme bi amul la pratique ñuy jëf ji ci boppam jëf jooju ci boppam amul ci alquran yàlla waxu ko ci Ibrahim waxu ko ci benn yonent waxu ko ci Ibrahim waxu ko ci benn yonent li ñuy wax xaraf xam nga léegi mën ngaa wax ne terme bi ñëwul mais pratique bi niñ koy defee loolu ñëw na terme bi ñëwul pratique bi ñëwul donc amul ci alxuraan li ñuy wax xaraf amul ci alxuraan loolu mooy li jiitu léegi nag su fekkee par exemple ma jox leen exemple suñ ne maam Ibrahim moom da koo defoon Ibrahim su ngeen demee ci alquran histoire am yàlla wax na ci wax yu bari ci biir alquran pratique boobu ñuy wax xaraf dégg nga leen wax daa xaraf ba pare na jabar dina xaraf ñoom kenn xarafalu leen kon ñoom ñooy xarafal seen bopp maanaam ñoom ay mutilateur lañ te ñoom automutilation lañ doon def kon xanaa Ibrahim du dem ba doon mag naan nit kay xaraf ma loolu xanaa du ko def mais am na xaalis bu ci ñëw xanaa gisoo ko non li affiché ko après na ñoom lu leen lañuy wax Mor Mbaye s'il te plaît yo kii waat ma xaalis bi wala kii ma dama fàtte kii bi keroog ñu ko doon laaj dañoo yaruwut quoi dañoo ñàkk yar waa ahlu sunna seen njàngale maanaam ci yépp yàlla sosal yonent bi di sosal non mais Assane loolu mooy dëgg di nit imaam Assane mais non maam les sunnites ñu tudd la circoncision paix intérieure la circoncision mooy xaraf quoi mooy dafa am benn vidéo boo xam ne moom la ñuy teg après quoi ça veut dire que ñoom seen jàngale weddi yàlla weddi yonent bi ndax soo weddee yàlla ci naan yàlla day wax ñu ne non maanaam demeewul loolu léegi su ñuy weddi yàlla ci yonent bi la ñuy làqu yonent bi defoon na nàngam te la ñuy wax ne yonent bee ko defoon ñoo ngi koy wax ci laay bii passé yonent bi ne man topp ma lu dul li ñu wax yu mu jëm ci man ñu ñëw ne yonent bi kon daan def loo xam ne bokkut ak li yàlla wax yu mu jëm ci moom donc ñoom sosal yàlla loolu c'est leur nature loolu ci seen pas-pas la bokk kàccal yàlla loolu seen pas-pas la te fi ñu koy jaaree ci yonent bi la ñuy kàccal yonent bi ci moom la ñuy kàccal moom la ñuy fenal léegi suñ fenelee yonent bi te wax naa kenn dem ci alxuraan yàlla di wax ku fenal sama ndaw mooy yàlla la ñuy fenal à travers yonent bi suñ ne Ibrahim yàlla daa waxoon ak moom nàngam léegi ku leen ko wax dañoo fekkee Ibrahim ñëpp bind seen téere yooyu dañoo fekkee Ibrahim yonent bi ca boppam lam ca xam fu mu ko jële du yàlla moo koy wax yàlla bi muy wax ci wàllu aj ci kan la ko wax ci Ibrahim la ko wax léegi bi loolu yàlla wax ci Ibrahim ñëw mu nekk lu mu yeesal ci yonent bi est-ce que loolu nekk lu sax ci lislaam mais aj an kay dafa sax waaye léegi xarfal googu ñuy tudd ci Ibrahim ndax ci alquran yépp gis nañ fenn fu ko yàlla tudd ci Ibrahim amul est-ce que ci alquran yépp am na fu ko yàlla tudd ci benn yonent
amul est-ce que ci alxuraan yëpp am na fu ko yàlla digal yonent bi moom ci boppam amul maam tur wa sax ñëw mu ne loolu ci diina ji la bokk loolu muy benn loolu kàcc la on avance ni l'islam la mu jublu ci xarafal jigéen mooy ci der bi nga xam ni moom muur clitoris bi nga am lu tuuti loo ci coppati comme ni ko yonent bi jàngale woon ka daan xarafal jigéen dégg nga ka daan xarafal jigéen la ko yonent bi jàngaloon ki nee na muslim 3270 mu ne ko léegi maanaam ca kaw clitoris ba ngay coppati tuuti coppati ça veut dire que der boobu la ñuy coppati quoi lam ca kii waxul xam-xam quoi mais njàngale wax lu sunna la dégg nga jàngale yonent bi la ci nañuy xarafale jigéen dégg nga asalaamaaleykum. dégg nga mu ne njàngaleem yonent bi la c'est ça qui est grave yonent bi amul jàngale yonent bi amul jàngale yàlla moo am njàngaleem njàngaleem yàlla nag moom la yonent bi daan jottali yonent bi amul xam nga ñoom ñi day xaw feebar quoi day mel ni yàlla dafa am njàngaleem yonent bi am njàngaleem may ne yéen su yàlla amee njàngaleem yonent bi am njàngaleem yonent bi kay doonatul yonent yàlla la nekkatul yonent moom ci boppam ko di yàlla la soo wax njàngaleem yàlla njàngaleem yonent bi comme ñoom ni ñu koy waxee njàngaleem yàlla njàngaleem yonent bi may ne yéen quand même yonent bi su amee njàngaleem boppam doonatul yonent yàlla la njàngaleem yàlla képp moo am njàngaleem yàlla moo am ñu naan la njàngaleem yàlla njàngaleem yonent bi ba tey ci sosal gi ñuy sosal yonent bi wala sosal gi ñuy sosal yàlla à travers yonent bi rasul yàlla wa maa ala rasuli illa al balaaxul mubin ñu avancé dégg nga waa ji li mu wax fii bokkut ak daraay diine yàlla au contraire képp ku gëm xarafal na la leer na yëfu seytaane nga nekk di def soo demee surat an nisa surat 4 verset 119 seytaane mu ngi fay wax ni ay waxam lañ bëgg a melokaan bu mu ko mun alayhi wa sallam waxati na ni teggin anam gi yàlla bëgg ni ci mel ko wala li nga xam ni sunna la lu yàlla gërëm la lu mu bëgg la yéen a juróom la ba mu koy wax wa ali ci alfitaan mooy xaraf bu ñu xam góor jigéen ñëpp dañ ci wax te lañu ca jublu mooy ngir ci bi bañ a màgg ba defal loolu mooy xarafal jigéen ci am na yoo xam ne mutilation la mooy fekk nit mu nekk ku mat sëkk nga ñëw di ko wàññi te moom yàlla wàññu ko c'est-à-dire que ñun bi ñu xam nangoo ñun góor ñi ñuy wàññi c'est que ñu jàpp ne war na daj moom ñu li muy wax fii ne yonent bi da jàngale du dëgg yonent bi jàng na lu wóor alquran soo demee Sahih Bukhari hadith 5889 di fa fekk ñi jàngale naan xarafal dafa bokk ci melokaan yi yàlla moom ci nit te loolu ko ko ci rek na ko leer na weddi na ko yàlla weddi ko am benn sikki sàkk parce que soo demee si surat ak surat 95 verset 4 ak surat al-Infitar mo surat 82 verset 6 ba 8 yàlla mu ngi fay alxitaan mooy xaraf bu ñu nee xaraf góor ak jigéen ñëpp dañu ci bam te lañu ca jublu mooy te ni teggin anam gi bu daawud nga dem si hadith 5 dina commandé nit ñi ba ñu soppi melokaan booba en plus li muy woowee jàngale bi yonent bi jàngale sunnit yi la demal seen téere yi wax sunnan abu daawud bëgg nit ki mel ko wala li nga xam ne sunna la lu yàlla gërëm la lu mu bëgg la yéen a juróom la ba mu koy wax wa ali ci alfitaan mooy xaraf bu ñu nee xaraf góor ak jigéen ñëpp dañu ci bam te lañu ca jublu mooy ngir ci bi bañ a màgg ba defal loolu mooy xarafal jigéen ci am na yoo xam ne mutilation la mooy fekk nit mu nekk ku mat sëkk nga ñëw di ko wàññi te moom yàlla wàññu ko c'est-à-dire que ñun bi ñu xam nangoo ñun góor ñi ñuy wàññi c'est que ñu jàpp ne war na daj moom ñu li muy wax fii ne yonent bi ko jàngale du dëgg muslim 2860 a daf koy weddi ba mu set kon ban nga ci war a gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxati na ni teggin anam gi yàlla bëgg nit ki mel ko wala li nga xam ne sunna la lu yàlla gërëm la lu mu bëgg la yéen a juróom la ba mu koy wax mu waxaale ci alxitaan mooy xaraf waaw léegi xam nga lii nee na déglu leen fii ni mu wax ñu delloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxati na ni teggin anam gi yàlla bëgg nit ki mel ko wala li nga xam ne sunna la lu yàlla gërëm la lu mu bëgg la yéen a juróom la ba mu koy wax mu waxaale ci alxitaan mooy xaraf bu ñu nee xaraf góor ak jigéen ñëpp dañu xam nga lii su ne tëggin bi nga xam ne mu ne tëggin bi nga xam ne ñun amul point de vue ci alxuraan laboratoire reste tranquille ou je te bloque c'est aussi simple que ça reste tranquille ou je te bloque loolu kese la li muy wax naan tëggin bi yàlla gërëm ci nit nga xam ne loolu sunna la nàngam maanaam loolu maanaam circoncision da ci bokk quand même lii maladie la waaw léegi yàlla su amee yàlla moom moo nit moo ko melal su amee lu mu bëgg ci nit du ko melal mu judduwaale ko wala Pape Male indil ma surat 82 verset 6 à 8 surat 82 verset 6 à 8
Pape Malick s'il te plaît surat 82 verset 6 à 8 kii li mu wax nii sax dafa grave ça veut dire que yàlla am na loo xam ne da koo bëgg nit ki mel ko mais loolu moom yàlla defu ko léegi loolu nit ñi la ko bàyyee ñoom ñooy ñëw di ko def maam yàlla moom ni mu bëgg nit ki mel ko moom defu ko rek dafa bàyyi cette responsabilité aux gens pour ñoom ñu ñëw pour ñoom ñu ñëw defaral ko seen bopp déglu ñun nous parlons de tout waxuñ ñëwuñ di expliquer Alxuraan on parle d'autres choses ñuy wax ay affaire la circoncision partout dans le monde lan moo fa nekk ñun suñuy wax on parle de ça ñëwuñ di xoolal xaaral yéen moom seen temps sax laa amul quoi bu fi commentaire rek te su ma la gisatee fii nii ngay wax sa wax yi dama lay bloqué direct yéen ñàkk bopp quoi yéen da ngeen am temps xool leen fii non ñii dañoo ñàkk bopp quoi ñoom bëgguñ dëgg ngay wax ay preuve intéressé wu leen ñoom bëgguñ dëgg xam nga kii dane yàlla melokaan bi nga xam ne moom la bëgg ci nit ma indiwaat yàlla gërëm la lu mu bëgg la li mu wax ni lu garaaw a garaaw te dafa wéddi alxuraan direct dégg ngeen muslim 2860 daf koy weddi ba dafa wéddi alxuraan direct moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxati na ni tëggin anam gi yàlla bëgg nit ki mel ko wala li nga xam ne sunna la lu yàlla gërëm la lu mu bëgg la nee na juróom la ba mu koy wax mu waxaale ci alxitaan mooy xaraf bu ñu nee xaraf góor ak jigéen yëpp dañu ci bokk te lañu ca jublu mooy ngir clitoris bi bañ a màgg ba dem war xaaral balaa maa yegg foofu mu ne yàlla tëggin bi nga xam ne moom la bëgg ci nit nee na loolu xaraf daf ci bokk yàlla bi muy bind ca aadama dafa melal aadama ba mel nam war a mel ba mel nam war a mel mu soog caa ëf ruuxam lu mu wax fa iza sawaytuhu wa nafaxtu fiihi min ruuxi faqahu lahu saajidin fa iza sawaytuhu mooy yàlla bi mu ko defaree pare ba yemale ko ba mel nam war a mel da caa ëf ruuxam bi mu ko yemalee ba mel ni mu war a mel la ca ëf ruuxam léegi yàlla bi mu ko yemalee loolu ñuy dagg ca góor muy le prépuce loolu ñu cay dagg mu ngi ca woon wala nekku ca woon loolu yàlla di dagg ñun ñooy doomu aadama yi ci suñ bopp lañ koy àtte yaa bani aadama laa yaftinannakum shaytaanu kama axraja abawaykum min aljanna yaa bani aadama xuzu zinatakum inda kulli masjid yaa bani aadama yaa bani aadama yaa bani aadama ñun ñooy doomu aadama yi léegi loolu ñuy dagg ci nit léegi yow loolu ñuy dagg ci nit bi yàlla yemalee doomu aadama waaye ba yàlla yemalee aadama loolu mu ngi ca woon wala nekku ca woon ndax dégg ngeen fenn xam nga su waxee lu yàlla gërëm ci nit waaye yàlla lu mu gërëm ci nit ba léegi muy jël ñëw di ko sant nit ñi foofu la problème bi nekk yàlla lu mu gërëm ci nit ba ñëw léegi di ko sant nga xam ne moom da koo gërëm defu ko waaye nit ñi la ko bàyyee ñoom ñu war ko def ça veut dire que moom li mu gërëm ci nit mënu ko def comme ñoom ni ñuy waxee alxuraan leeru na dafa am ñeneen ñuy ñëw di ko leeral yàlla tam ba tey li mu bëgg ci nit mënu ko dafa am ñeneen ñuy ñëw di ko defal déglu leen baax de yàlla wax bu solennel wax ak nit ñi ne mi aaya yi kenn ku ci ne yéen ñi nekk YouTube yéen ñi nekk Facebook surat 82 verset 6 ba verset 8 lu mu wax yaa ayyuhal insaanu maa garraka bi rabbika alkarimi alladi xalaqaka fa sawwaaka fa addalaka fi ay suuratin maa shaa rakkabaka ça veut dire que waa ji moom
dafa weddi yàlla te weddi yàlla bi ci lan la ko teg sosal yàlla jaare ko ci yonent ba tey ne yàlla dane li mu gërëm ci nit nee na ci biir juróom yooyu xaraf da caa bokk moo xam ni góor moo xam ni jigéen yàlla su waxee yaa ayyuhal insaanu góor ñeeg jigéen ñi ñépp nga ci biir góor ñeeg jigéen ñi ñu ngi ca biir mu ne yéen nit ñi ana lu la mu ne wax yaa ayyuhal insaanu yow nit ki ana lu la nax ci sa borom bu tedd bi ana lu la nax ci sa borom bu tedd bi borom boobu mooy kan mu ne ko allazi xalaqaka ki nga xam ne yow moo la bind fa sawwaaka lam waxoon fee ca aadama fa iza sawaytuhu mu ne ko allazi xalaqaka moom borom bu tedd boobu mooy ki nga xam ne yow moo la bind yow yemul ci bind la de fa sawwaaka dalaa yemoo mooy dalaa modelé dalaa def nga am noo mel fa sawwaaka fa addalaka nga xam ne yow dalaa yemoo ba pare yemale la yemoo yemale la nga xam ne yow sa yaram day am harmonie nga xam ne sa yaram day am harmonie xam nga nit ñi ñoo xamul gis nga même la beauté même sa kanam gis ngeen nii mu defee nii gis ngeen nii su ngeen demee di dégg li gars yi di wax ci le nombre d'or nga xam ne li ñuy wax suite de Fibonacci nga xam ne loolu yàlla da ko def maanaam ci nature bi te nature bi ñun ñii di wax nature bi kenn jiituwuñu ci suñu yax yi ak même soo jëlee suñu cër yi même ba ci kanam yi symétrie yi ci yàlla di def nga xam ne tout est mathématique pour ñu mën a am benn harmonie bi nga xam ne sax même nit ngeen xam de la beauté est mathématique bàyyi leen ko xel dama ko daan wax xale yi fii may leen àdduna lépp xam-xam la en plus tout est mathématique may leen même la beauté est mathématique nit ki soo xoolee nit ki naan kii est-ce que rafet na mais kii dafa xaw a ñaaw wala nàngam problème mu symétrie lay am problème mu symétrie lay am des fois nga gis koo xam ne maanaam mën na da ngay gis benn côté bi da nga naan macha allah fii rafet na c'est ça les proportions nga gis fii macha allah fii rafet na mais gémmiñ gi daa am na muy mel day yaatu ba ëpp wala nàngam te yooyu yëpp mooy li lay wan des fois nga gis nit par exemple maanaam mbagg yi ubbeeku lool ci suuf wàcc lool forme boobu ak nañ koy tudde gis nga koo xam ne mbagg yi day sew ci suuf yaatu forme boobu ak nañ koy tudde gis koo xam ne des fois loxo yi day gudd ba ëpp day mel noo xam ne da ngay gis ne loxo yi est-ce que normalement ànd naak jëmm ji ni mu war a mel des fois nga gis ñoo xam seen tànk yi maanaam pieds yi day rëy ba ëpp nga ne est-ce que lii sax ànd naak yaram wi dëgg-dëgg ça veut dire que même la beauté est mathématique te yooyu yëpp différence yooyu leen lu ci ne am na lu ci nit mën a jàng c'est ça si yéen a ngi gis bu baax léegi yàlla dalaa yemale ba pare yemoo la sa jëmm ji da koo modelé ba mel ni war a mel mu yemale ko da koo modelé mooy da koo saaf di koo yemoo ba pare yemale ko si nañu dégg bu baax ça veut dire que non ma Malija bàyyi xel nit suñuy wax beauté ak laideur lépp mu ngi aji ci proportion yi ndax ce sont des proportions maanaam symétriques wala boog parfaitement symétriques ou pas
parce que loolu c'est dans nos têtes en réalité lu ñuy gis mooy la symétrie su melee ni mu war a mel dañ naan macha allah lii dafa rafet su melul ni mu war a mel dañ naan ah kii dafa ñaaw yépp foofu la maanaam ci perception bi la lépp ci perception bi la te même les beautés aussi loolu laay wax nit ñi quoi ba koy wax fii damaa nit dañaa diw ma neen bokkuñu beauté même nit ñi ak ni seen xar kanam yi maanaam di formé woo am na ci ñoo xam ne seen xar kanam day sew am na ñoo xam ne seen xar kanam day xaw a mel lu rond même ñooñu dañoo wuute kii mën na bokk ci catégorie bi rafet à sa manière keneen mën a bokk ci beneen catégorie moom mu rafet à sa manière mais ñun li ñuy wax ñaaw ça veut dire que symétrie parfaite bi ñuy xool suñ ko gisul moom la ñuy wax ñaaw noonu lañ koy interpréter ñun loolu la ñuy interpréter lu ñaaw ah non si loolu la ñuy interpréter lu ñaaw loo xam ne symétrie parfaite amu ca wala symétrie wala boog maanaam xar kanam bi wala jëmm ji dafa xaw a disproportionné ci yenn yi loolu la ñuy wax ñaaw léegi nag yàlla dane Imam Hassan Imam Hassan lu mu wax waaw Imam Hassan kay laa àndal dama kon ne d'accord dama laa président ci ñëw d'accord dana yaa ayyuhal insaanu e yow nit ki maa garraka bi rabbika al karim ana yow lan moo la nax ci sa borom bu tedd bi sa borom bu tedd boobu mooy kan mooy ki nga xam ne moo la sàkk yow mooy ki nga xam ne yow moo la bind yemoo la yemale la lam ca teg nag foofu la solo si nekk fii ay suuratin maa shaa yàlla moo la yemoo yemale la ci melo ba ko soob ci melo ba ko soob mu toggale la ko yow mu toggalee la ko toggale mooy ni mu koy assemblé mooy toggale comme li ngay jëlee ay mbir di comme ay genre Lego li ngay jël di dugal fii loolu mooy toggale baatu wolof la toggale fii mu ne fii ay suuratin maa shaa rakkabaka yàlla moo la yemoo yemale la ci melo wa ko soob mu toggalee la ko kii mu ñëw wax tout à fait le contraire ne yàllaa ko wax plusieurs années à payer si cher pour voyager. kii ñëw wax lu ko soob ne loolu yàllaa ko wax bismillahi rahmani rahim gars yi xanaa dañoo dem di saboté ci alfurxaan man alfurxaan affaire am bi day dama ko gisul mu demee ne yow waaw yére yi gisu baax waa ji ñëw wax tout à fait le contraire na loolu yàllaa ko wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxati na ni teggin anam gi yàlla bëgg nit ki mel ko wala li nga xam ne sunna la lu yàlla gërëm la lu mu bëgg la nee na juróom la ba mu koy wax mu waxaale te léegi pour wan leen seen jubadi teggin wi yàlla bëgg nit ki mel ko te mu ne loolu nga xam ne sunna la kon léegi yàlla ni mu bëgg nit ki mel ko loolu sunna la gaay seen sunna si day jël ay protéines de ça veut dire que yàlla ni mu bëgg nit ki mel ko sax loolu sunna la yonent bi moom ni ko yàlla bindee mu loolu lan la loolu sunna la non dund ci yonent bi la tàmbalee selon les sunnites
yonent bi moo ñëw def non rek non quoi. non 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 te ci yonent Tamba biñ ko yónnee waaye léegi biñ ko moom mi nga xam ne moom juddu woon na avant ñu ko yónni léegi moom ni mu mel loolu sunna la. ah non non nee na da koo judduwaale. dégg nga Mawou Dia nee na c'est un faux tout déglu ko. déglu ko daf koy weddi ba mu dégluwaatal li ko. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxati na ni teggin anam gi yàlla bëgg nit ki mel ko wala li nga xam ne sunna la lu yàlla gërëm la lu mu bëgg la nee na juróom la ba mu koy wax mu waxaale ci alxitaan mooy xaraf. waaw kay léegi yàlla moom moo wax fii non li bàyyi après dinañ ci ñëw seen xadis après dinañ ci ñëw mën nga indiwaat aaya yooyu yàlla moo waxal boppam ci aaya yi surat 82 lu commencé verset 6 ba verset 8 mu ne yow nit ki ana lan moo la nax ci sa borom bu tedd bi sa borom boobu nga xam ne moo la bind yow yemoo la yemale la ci melo wu ko soob ci melo wu ko soob mu toggale la ci yow yàlla kon ci melo wu ko soob la la bind yow ci melo wu ko soob ci la la ci la la yemoo yemale la ci waa léegi melo woowu nag melo wu jag la wala melo wu jagadi la melo woowu melo wu jag la wala melo wu jagadi la loolu it yàlla da cee wax di aaya yépp ay ñëw insha allah bu ngeen xam ne ñii seen yoon newul ci yàlla lu leen neex lañuy wax Pape Malick mën nga dem ci surat 64 au début surat 64 surat 64 verset 2 surat 64 verset 2 ouais 64 non verset 3 verset 3 64 3 ndax yàlla melo woowu nga xam ne moom moo ko soob mu bindee ko nit ki ndax melo woowu mel na ni mu bëgg mu mel ko wala melu ko te nee na moom looloo ko soob ni ñu mel ñun ñu koy judduwaale avec comme ni ñu tuddee maanaam su dee góor prépuce bi su dee ku jigéen ki mu ne clitoris bi la ca kaw macha allah jërëjëf imam Assane léegi nag loolu dina leer ndax ñun yàlla melaw bi mu ñu melalee ndax melaw woowu melaw nee na moo ko soob waa melo wu rafet la wala wu rafetul la ba moom am na beneen melo boo xam ne moom la bëgg ci ñun boo xam ne da koo bàyyee nit ñi ñoom ñu war a ñëw retravailler ko remodeler ko xam nga li ma wax waaw maanaam yàlla mënul ñoom ñoo mën c'est ça les sunnites c'est ça le sunnisme yàlla mënul wax lu leer ñoom ñoo mën a wax lu leer yàlla mënul bind loo xam ne maanaam day jag ñoom ñoo ko mën a jagal ñoom foofu lañ ne ñoom doyloowuñ yàlla seen yoon newul ci yàlla yàlla moom mënul yàlla mënul wax lu leer mënul def lu jag ñoom faaw ñu